nuy naa ñëpp fi lay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay simbuleexu ma wax la li xew ci réew mi kon sunu gaal gi yëg la kay gi laas waaw ñu jaar fa nga xamante ni moo di ca Kaolack ndangaan waa ji di wër a sant Fall moom Souleymane Fall day ci jëmi boppam xam nga ay faux billets moom lay naxee ñi nga xamante ni ñoom lay séqal de ba satisfaire libidoom moom yoonam ci demee l'observateur yëg la kaay ne ma kaa ñu dem ca Mbuur itam kawteef bu doy waar dee fa nekk ñaari gayaar ay ponkal yu ni fëng ni dëng ni mbaam tool nu leen neex laa wax ñoom ñooy piégé genn jigéen de waaye ndaw sa daam la weesu nëb tëng kay yëgle kaay gi ne ma ndaw sa kay jeeg la fi ñu toll nii tembe de lañ ko dafay yéeme te doy waar ñoom ñaari xale yu góor yi piégé nañu jeeg bi lee piégé nañu ko kenn ka tëdd ak moom ka ca des taxaw di filmer noppi daal di partager vidéo ya mu nekk lu yéeme te doy waar lépp ni fàng ci internet bi libération yëgle kaay ni ma waaw manifestation yi de ñu ngi wéy di def jëyee ci réew mi lee moom kay ka nga xamante ni moom la ñu blessé woon par balle niki le 1er août génn waaw moom ci jëmmi boppam day yëgle kaay gi ne mooy troisième manifestant di ñetteelu way fipp bi nga xamante ni moo faatu ca Ziguinchor woy faatu na 24 heures yëgle kaay ni ma ab jeune la de boo xamante ni am na ñaar fukki at ak juróom ñu tuyee ko par bal fu nu jëm ma ne bis ba nga xamante ni moom la ñu tàkkoon jëppét laa la wax cocktail molotov ganu ca sànni woon ca Yaraax Vox Populi yëgle kaay indil na ma kenn waaw ca ña nga xamante ni ñoo duggoon ca bis ba kooko Fama Fall lay wuyoo maire bi de am na lu tolloog 63 ans moom day laa la wax expliqué na mbir ma na mu demee de A à Z mbir mi daal ndekete mi ngi meloon film ja chauffeur ba waxoon dëgg la moom maire bi day ne ñi ñu attaqué duñu ay voleur ñii duñu ay sàcc ñii xam nga lan moo leen yëkkati woon ñëw ngir faat ñu dong képp rek bëgg na woon a taal bis bi yem ci ndax buñ ko bëggoon dañ ñuy génne waaye ñoom ci jëmi boppam dañoo bëgg a taal bis bi faataale ñi ci biir bis bi moom ci jëmi boppam day wëyu la def nag daal di taxaw xaar nu lànk ni lu buusee fileeg tàkk gi gën a tëb jëfëfëf yi di bërëx yi dem ba commencé alaw te kuy jàpp mu soog a daw moo saaga ya nga xamante ni moom leen doon daggal naka yéeme te doy waar waa ji daal jëfi bàll puy de dëgg la wone maire bi ñëw na ci lépp laa la wax kenn ñimew te jige sax bis bi ku ne yaa nga yuuxoo ko tudd yàlla ku ne ci ñun laa wax kenn ñimew te laal li nga xam ne moo di buntu bi tijji ndax waaj ki nga xamante ni moo doon dawal di chauffeur bi di borom Touba Gueye ci jëmi boppam maire bi nee daa wàcc waaw fàttee nag def la nga xamante ni moo di ubbi pour buntu bi xanaa xamoo ni buntu bi ab bouton koy ubbi danga ko naan nuuc mu ni ubbeet waaye waaja day tiita tax mu cëppeelu ba fa client ya moo xam receveur bi ak mboole seen góor ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca bis ba ñépp tëb wàcc nu fa ñun jigéen ña ñuy buux ak tudd yàlla maire bi day nee salaatu ya ma doon def ñoo ma sauvé turbine yëgle kaay indil ñu xale bi nga xamante ni moo magam laa la wax kenn soowu leen ñoom ñaar ci jëmi boppam ñoo mujj faatu ca lakk ga faatu gu metti lool te jéggi dayo faatu ba kenn mënatu leen a xàmmee yëgle kaay gi ne liggéey kenn xamul lu muy niru naqar ba naqar jeex ma ne ay mbokkam nit du leen ëpp naqar ci réew mi turbine ne Umu Kultiyu Jàllo complètement calciné tàkk ba jeex tàkk laa la wax ba kenn mënu koo ràññatle waaye mujj nañ fexe xam ana fu mu bokk ba jébbal kay mbokkam lii métti na di lu ci am ba des daal yëgle kaay gi nee ma rescapé ya waaw maanaam ña nga xamante ni ñoo mucc ca mbir ma ña ngay wéy di feeñal seen bopp ak a wax waaye teekaareel gi daal yàggoon na Dakar Presse yëgle kaay ne ma kaay wax ci lii bu ci teekaaral moo arrestation yi bari na di arrestation yi de ci jëmi boppam kenn mënatu koo weññi laa la wax ci waa Pastef fi nees leen di jàppee ginnaaw meerub Sangalkam bi Pape Sow jàpp nañ ko coordinateur patriote de la Médina ngoy nañ ko Ousseynou lu itam arrêté ni ki démb revue de presse di jour ko xamle café balaa neex saf-saf ak jar fu fortàng jër jàpp gi ni jàpp waa Pastef ki yëgle kaay gi ne mi ngi mel ni tulleeg màlle riir mi ni bàccum gerte fatax rek ngay dégg moom kay mbir maa ngi bëgg a metti antenne quotidien yëgle kaay ni ma ca Ziguinchor Thierno Birahim Ba am ñaar fukki at des ko blessé woon blessure bu metti par balle mujj na faatu day tribune yëgle kaay ni ma njàpp mi nag ca Sangalkam maire bi di Pape Sow ak ñaar fukki nit laa la wax ngoes nanu leen di suusu ay yëgle kaay ni ma xam na las ko di pay ma ne ko lan mu ni ma vague d'arrestation dans les rangs de Pastef 712 détenus politiques wóoputa law quotidien yëgle kaay ni ma yëngu-yëngal ga ca Ziguinchor day ña nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi yëkkati nañ barrières yi baisse de station la ñu wax mbir ma xaw naa dal réew mi quotidien yëgle kaay ni ma rimas kon sunu gaal bu nu fàtte géej gi de Barça wala Barsaq gi ba nëgee ne mi ngi tas sa baara mu naa de yéetététét xoolal ma gaal gi nga xamante ni moo bawoo woon ca Fass Boy marinu royal bu Maroc ñoo ko ngoy laa la wax te ko ni ko kitiw libération yëgle kaay ni ma moom kay mi ngoog Barça wala Barsaq ñetti gaal ci jëmi boppam jóge nañ ci askanu sunu gaal waaye waa dax laa leen ngoy de ñoo leen téye ñi ngi déparé ci Fass Boy Mbuur ak Saint-Louis ñaari nit faatoo gum nañ ca ba nu yeggee laa la wax lu tolloog daanaka ñaar fukk ci ña nga xamante ne ñoo nekkoon ci gaal yi ña nga ca hôpital ya waxoon naa la ay du yem ci bopp borom yëgle kaay gi di Le Soleil ni ma xoolal ma hémodialyse ci jëmi boppam problème la ñu am ngir dem ca hôpital régional laa wax calvaire dëgg lees di dund ñii dey boo leen laajoon lu ñu gën a bëgg seen dund ñu ne la gañe ki nga xamante ni moo di Nigéria Lion yi waaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci sànni jiiteel gi di basket gi yëgle kaay gi ne xale yu jigéen yi de niki tey lañu fas yéene football final à partir de 16h daje nañ de
de laale nañu laala wax toujours tourné en faveur des nigériennes loolu la yëgle kaay gi xamle 2005 2017 ak 2019 di ñetti final yi nga xam ne moom la ñu mujj laale ak moom bu ñu amee victoire gaynde yi ci jëmi boppam yu jigéen yi dañuy am 12e trophée ci ñaar fukk yi nga xam ne ñoom la ñu xëccoo stade yëgle kaay ni ma Lion yi laala wax jigéen nañu waaye xaw nañoo sori nag 12e étoile bi de ndax waa Niger yaa ci jëmi boppam xale yi jigéen yooyaat ñooñu dañuy tas sa baaramu naa de revanche la de kon du yomb lépp lu nu man des na ko def moom la naataango Yacine Diop ak Fatou Pouy yi wax ko yëgle kaay ni ma kon final baa ngi noonu à partir de 16h la ñu nag Nigéria suñu gone yi jigéen yi fas yéene wane seen bopp de maa la ko wax de won ni ay gaynde lañu xiiru bimbu jàpp ci bal yi sànni muy dugg ci peñe yi ñuy yuuxu ak suus la ñu yittewoo record yëgle kaay ni ma nan wax nag ci weq jiital gi Ismaïla Sarr du xam ngeen ko moom ci jëmi boppam day nee dina toj club ba ci ànd gi nga xamante ni moom la ànd ak Elimane Ndiaye moom day nee lu ko neex la laa la wax bokk gi nu bokk équipe ñoom ñaar dinañu yëngal foofa ba mu yëngu Modou xarañ loo mi nga xamante ni moom Modou moo yëngal lamb bu mu yëngu di roi des arènes maa nga ca jaagiruur ga sunu lamb yëgle kaay ni ma contre Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang 2 Modou Lo seul contre Pikine ay waay xarañteef de mi ngi ci moom si latir bu baaxee rek bësoon ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Diaken Diouf jërë ngeen jëf Diaken Diouf mbokk yi xar yi jëkkandoo yi ñu kontaane leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay am na ay kawteef yu fi ne bu leen neexee ñu jaar ci waaw am na ay kawteef quelques kawteef yu fu nekk yu doy waar nag waaw xoolal waa ji sant Fall moom ab faux billet mu ciy nax waa man jigéen waay jigéen ñi man ci réew maskanu sunu gaal gi man de lii ka man yëf yi damaa jaaxal man malaa da ko ne waaye bàjjël xuja ñëw leen ñu réunion damay seeti Astou Dramé yéen ñëpp ngeen ñëw ñu réunion ak Soda Mbodj ne faaw ni réunion lii moom dinañ ko woote réunion waaye waa ji moom ay faux billets la yor rek ne ca te moom xalaatu ci lenn lu dul loolu lii de jar naa delluwaat ca lal ba tëddi nelaw amoo daa wóor a génne réew mii bi tata moom nit ñimeetu cee dugg ci réew mii gis nga kenn neeti faatooti na ci réew mii xoolal ñooñu feebar ba mënuñoo dem ca hôpital ba jalis xoolal ma loolu ndax dañoo ragal ko kenn daa ñemewut a génn wel moom kay doy na waar gaañ ñi kon xam naa ne nu sédd la café gi rek moo xoolal mën naa ma waxal ci ñee ñii de jar ñaar ñii jël ab daam fexe ba nax ko piège ko di tëdd ak moom ka ca des di filmer ay Balla Pouye de mooy biteel bu amutub saañ jëriñu dara boo koy juutal muy tuuru mu damay leeral rek waaw doy na waar daal man daal li ma mën a xamle mooy doy na waar daal jéggi na dayo daal lii kenn xamul lu muy niru waaw ayca mi ngi noonu gars yi xanaa ñu naan café gi rek waaw c'est ça quoi nañ naan café gi nañ ko naan ayca xelli leen da ngeen a xelli da ngeen a xelli ngeen ayca na ngeen naan café gi seer si jot na ngi nii moom laa njëkk a xellil Jibril Seen ayca na xelli leen ku ne na nga téye sa kaasu café nag Pape Jibril Seen sama xarit nga de waaw Cité Mbaba gisee kunun yow kunun nga dëkka am na sama gaa ñi de maa ngi gisee ak ñoom kenn par kenn gisante naa ak Mor Cheikh fekk si na ma ba fii nuyu ma jaajëfal ma Abdou Salam Sarr ñëw na fi moom it jaajëfal ma maa ngi gisee ak sama gaa ñi de Déthié Lo maa ngi lay bëggee bu baax a baax Demba Njaay ay ndeysaan maa ngi koy nuyu Papa Thiaw ngi nii di yow Papa Diop Mali Bamako Cheikh Omar Diop également di nuyu bu baax a baax Habib Silla moom Serigne Touba loolu de la bind nee na ma si ndax bi xanaa Thiès la cay Thiès
ci ndax bi kat daa yéeme Pulo maa ngi lay bigee bu baax a baax Laat Diop maa ngi lay bigee Jojo Njaay yow it bigee naa la ji bi baa ngi nii Pulo moom sama xarit la de waaw sama xarit la sama nit la maa ngi koy nii Aboubacar daa ba itam maa ngi koy bigee Astou Dramé sama xarit la Modou Mbay Jaañ maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax a baax jox naa la sa wàccuwaay de waaw alhamdulilah amin ci ñaan yi amin Mas Pouy maa ngi koy nuyu bu baax a baax Fatou Tunkara maa ngi koy bigee Fanta di moins gay ma bigee Kram Ba Kayta sama xarit la njànkal lay maa ngi koy nuyu Keba Dia également Lamine Ndiaye nuyu naa ñëpp de xanaa ab sa géey ngi nii sama xarit la Dame Kunta yónni Sila maa ngi koy bigee bu baax a baax waaw nee na ma yaa mën yaa ëpp doole waaw beñe bi dinaa la ko publicité bul wax dara ku bëgg beñe dugub demal seeti yéen yónni Sila waaye kelit ku ko bëgg demal ca Kumba Lamine Ndiaye maa ngi lay bigee bu baax a baax Cheikh Wade nuyu naa la sama xarit baa ngi nii waay maa ngi lay bigee de waaw ñoo ngi lay char bu baax a baax teewlu yow itam di kontaan ci yow itam waaw Makarimal Akhlaq Télécom Kër Baay Karim mu Falilou marché central ana ngeen mbaa yéen a ngi ci jàmm moo ne man de sori moo marché bi waaw yow moom xam naa nen déggante Jojo Njaay maa ngi lay bigee bu baax a baax Papa Thiaw maa ngi lay nuyu Ali Njaay sama xarit la Lamine Ndiaye ngi nii mbokki xarit yi dëkkandoo yi seen mbokk seen xarit Fall Damel setu Bour Sine bàyyi Serigne Saliou Baye Modou mbokk yi kon nag ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf